ko way te le du tee ma jéem di way xéewali Bàmba yi fi tey dikkug yoneen ba nga dikkoon moo tax nga gën na fi jëkkoon te yaay borom kun fa yëkkoon semal tubaab ya fi dikkoon Sëriñ Tuubaa su ma yeboo di la dagaan guddeeg bëccëg yori bagaan man ki fi yees gën a sàggan yow ki fi gën yor lu dagan sëriñ bi jéggi na moroom xanaa dañuy xiyaas borom jaawatu naas lu wax borom ba fal ko muy borom xarnu bi yaay ki ko xorom ngëneel yépp yaay borom yow ku la gëm du am borom te ku la bañ du am xorom ñi dee fi wax ne leen xeram ma di fi wax ki am ngërëm ki dëddu woon wuti dërëm te jublu woon wuti ngërëm waxtu ba ñuy xaccooy dërëm xaajub sëriñ si di xërëm la Bàmba jublu woon borom mu faat tey du am morom xam ngeen ni Seex Bàmba du nit te ñi ko gëm ñoo jéggi nit ñi ko gëmul ñoo manqué nit jëmmum ji Mbàkke nax na nit lu musa lënt moo ko nit ku musa ñëw moo doon sa njiit moo tax ku gëm na amu fit te xam ni Bàmba mën na njiit Sëriñ Tuubaa liggéeyal yàlla moo ci sut tagg Rasuul moo ci sut moo tax nga neel yi moo ko fat ku tegg Bàmba doo rafet nan sant yàlla lu ni xas ci lafu Bàmba la nu fas moo tax nu teewe lii nu gis te di ko baax ba mu fees ngir bu ko sooboon du fi ñëw mbaate mu soob ko du nu ñëw mbaate mu ñëw te du nu ñëw mbaate du ñëw te du fi aw bu leen di yedd waa ju ko bañ da ngeen yërëm waa ju ko foñ yow man xiyaam amu fa añ ku sopp Bàmba rek a sañ Sëriñ Tuubaa kenn du la xam nag di la bañ ne ku la bañ dees na ko xañ yow man xiyaam kii du fa sañ ku sopp Bàmba rek a gañ ñi jëkk a ñëw te di nelaw nga mujj ñëw te doo nelaw di tàgg na bi doo selaw yow rek a jar bañ a nelaw dama di nit dëkk nelaw nda yéene naa bañ a selaw defal ma xel mu raw ngelaw semal nga géej yi di xelaw yow rek a jar dëkk liggéey xayral xadiim ne nga liggéey kenn du la dab defoo liggéey ba far nga am nga di liggéey yow rek a jar dëkk di way guddeeg bëccëg ba dog ni wuy yow ku la xam dootu ni wooy kenn du la am di la fi wooy
fekkoon nga nu defi kuréel te dunu woon nga di kuréel lu njëkk ngay kinu goreel Sëriñ Tuubaa yow ku la bañ jara soreel yow rek a jar gàddaay baay guddeeg bëccëg def leen na jaay bay àdduna def la waay yowmal xiyaam mat nga nu baay yow rek a jar gàddaay taax gaari tubay di solidaax reere mbaxal di añalaax jaayante ngir nga am lu baax Sëriñ Tuubaa yow rek a jar du defi xaaj guddeeg bëccëg te di la laaj yow sa ndigal doy na gàllaaj yowmal xiyaam kenn du nu laaj man xuma Mbàkke luy sa pay xanaa nu maase di la xëy di la jukkal ak di la way te di la yéem banaa la cëy kenn mës la gis ku mel ni yow pekkoo ki soow ñëpp ñëw ku wuy siwul tarde nga yow Bamba ji moo di tàbbi raw sembal nga bu sayroo kaap Sëriñ Tuubaa semal xasaani ci raab jommal nga mboolem kuy raab xayrul xadiimi yaay ajab sembal nga bu sayroo kaap semal xasaani ci raab jommal nga mboolem